leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek kii di maître Juan Branco da dina yëkkati ay kàddoom rek niki tey jii nee na daal ci kanamu kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom mooy élimaanu jawriñ ji ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye boo leen xoolee rek xam na ne dañoo sonn la seen xaxaram rek moom moo daal di wane lu nu mel ndax nag lii di responsabilité yi nga xamante ne rek teg nañ ko ci seen ndoog ñoom ci seen jëmi bopp rek ñu ragal a war nag askan wi di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Juan Branco daal dina koy yëkkati ne ne nag période de transition bi ba mu jeexee ba nëgg ni rek liggéey ba daal dinay door ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek amul benn jot pour dem ci njabootam wala mu dallu ginnaaw fukki weer yi nga xamante ne rek dañ ko làqoon jant bi moom Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek jamono ji bu mu génnee ak léegi rek ci fukki fan képp rek ci lay daal di yem boo leen xoolee rek xam ne seen kanam dañoo daal di sonn lool waaye nag li nga xamante ne nag moom mooy responsabilité bi nga xamante ne teg nañ ko seen kaw rek ñoo ngi koy assumer naam sax ñoom ci seen jëmi bopp lañ gën a ragal jamono ji rek mooy blessé seen peuple di kaddu kii di Juan Branco waaye nag jamono ji nee na askan bi ñoom ci seen jëmi bopp rek ñu ngi leen di jàppale bu baax waaye nag monde entier ñëpp a ngi leen di jàppale bu baax nag jarale ko ci li nga xamante ne rek fa la ñu daal di jaar mel ni rek coppite daal dina am ci biir réew mi te boobule coppite nag moom mooy nekk rupture ak lii di souveraineté peuple bi ba tey kii di Juan Branco la mu daal di xamle moo di nag lu jëm ci accord pêche ak lutte contre lépp loo xamante ne rek ay ñaawteef la ak li nga xamante ne rek moom mooy guerre ci biir réew mi ak sàcc li alalu jàmbur ba noppi rek daal di ci tëdd lépp rek dina fi daal di jógee ne la nag investissement bi nga xamante ne rek def nañ ko ci wàllum recherche ci wàllum njàng mi ak lépp loo xamante ne rek autonomie alimentaire la jëmale ko nag ci lekk geek naan gi lii di misère moom des na tuuti rek dina fi daal di deñ ba faw ne la nag monde bi yëpp ñu ngi jox Sénégal gët jox ko nag xel ak ay nopp di ko déglu waaye nag jamono ji li nga xamante ne daal moom la ñuy def jamono ji moo di bale lépp loo xamante ne yoon la boo xamante ne rek rafetul comme nañ ko doon waajee depuis at ba ndëgë ni nee na nag ñoom ci seen jëmmi bopp rek ña ngay sàkku ci exigence bu mot sëkk rek jëmale ko nag ci ñi nga xamante ne rek dañoo pare nag pour war Sénégalais waaye nag yaakaar nañ ne rek ñoom ci seen jëmmi bopp boobulee war kenn du ko supporter ndax lii di cofeel ak lien bu dëgër rek ak lii di mbégteek naataange rek la ñu bëgg rek mu daal di ñu koy may di kaddu kii di Juan Branco ne nag yoon bi naam métti na rek waaye rek li ci des daal mooy ñu fexe rek ba lépp loo xamante ne daal mbëbëtoon nañ ko ñu daal di koy mëtale jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i xibaar. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.